أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين mbokk yi seetaan seen émission Al Irshad ci seen TV ni ñu ko baaxoo dellu saat nañu chaque fois li nekk suñu xemmemteef suñu yitte mooy dalal ay kilifa ay borom xam-xam yoo xam ni yéen ñii seetaan di ngeen ci mën a jariñu ci li ci génne ci wàllu xam-xam wante itam connexion di nga xam mooy istibaka muy connexion seen diggante ak borom xam-xam yooyu ndax nit ki dafay dund di soxla alim muy ku am xam-xam ku koy jàppale ci anwaarul mutanawwi'a nag ngeen di soxlawoo ñu leen di taxaw di leen assister ci ay xeet yu wuute te bokkul loolu mooy li tax nag ñu dellu ci suñu asli muy suñu originalité muy alquranul hakim gan gi ma toogal tey léppam alquran la sëriñ Moustapha Dramé yàllay kese daañu waxtaan ak yéen ci ay nuqaat muxtalifa dañu gis ni jamono jii dafa xaw a metti tawat yi dafa bëri lu ko sabab daañu waxtaan itam ci zikr ban importance la am daañu waxtaan ci nit ki nan lay jëfandikoo turu yàlla di ci faj ay soxla di ci toog ay buumu gàcce di ci lijjanti lu lëcc tawat ci boppam lan moo ko différence wala saafara muy faj lan moo ko wutale ak ñaan wala ndax dañu koy dafa am benn bu ñuy fekk ci biir bi ci des loolu dong doy na te am na yeneen nuqaat yoo xam daañu ko développé wala ci waxtaan bi nga xam ni moom la ñuy am ak moom mbokk yi ànd ak seen émission Al Irshad kon ma jox sëñ Moustapha mu nuyoon teg mbokk yi ñu daal di sóobu ci waxtaan bi ndax bu ngeen seetee suñu taqdim ngeen xam ni tey am nañu gan te tomb yi ñuy laal dina am solo lool ci yéen ngeen mën ci am njëriñ bu baax sëñ Moustapha Dramé yàllay kese asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. sëriñ Mouhamadul Mansour Diop ñu ngi leen nuyu baax di la ziara di nuyu waa Sénégal di naan asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñi nuyu waa Sénégal di nuyu waa àdduna ñi naan allahuma salli ala sayyidina muhammad nil faati lima uxliq wal xaatimi lima sabaq naasiril xaqi bil xaqi wal haadi ila siraatika al mustaqim wa ala alihi xaq qadri wa miqdaari al aziim qul huwa allahu ahad inna allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad qul a'uuzu bi falaq min sharri ma xalaq min sharri gaasiqin idaa waqab wa min sharri naffaasaati fil uqad wa min sharri haasidin idaa hasad qul a'uuzu bi naas maliki naas ilaahi naas min sharri gaasiqin allazii yuwaswisu fii suduuri naas gannaaw bu ñu sante yàlla julli ci Yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam ubbi alquran qul huwa falaqi naas nga xam ne daanaka mën nañu mooy alquran qul huwa dafay saxal ak am ak yàlla dàq lépp luñ ko bokkaaleel falaqi ak naas yi yàlla waxoon na Yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam ne ko su bëggee mucc ci pexeem seytaane ak ñi lay fexe di la gàllankoor dala bëri la jàng qul huwa falaqi bi naas ñu koy ñaan nag laltaayoo ko suñu njëlbeenu wax pour lépp luy teq wax ba suñu lamee jadd wax lu ñu gërëmut lu bokkut ak lu ñu sos ci suñu débat ñaan yàlla yenn yàlla subhaanahu wa taala teqan seytaane ba bu ñu traversé ñu ngi nuyu kilifa diine yi di nuyu kilifa aada yi di nuyu nag mbooleem citoyen Sénégal yoo xam ne ñu ngi ci réew mi ak bitim réew di dem ba États-Unis di nuyu waa États-Unis yëpp ñëw Espagne France ba Hollande ba Allemagne ba Gambie gii jegeñu mbooleem fu doomu aadama di yeewoo dañuy seetaan ñu ngi la jàpp suñu ñaar loxo di sukk suñu ñaari bët di toroxlu di naan la asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu Cheikh Mouhamadou Moustapha Dramé yàllay kese dañuy daal di jublu ci waxtaan bi dañu nekk ci jamono joo xam ni tawat yi dafa bari lool zihniyan aqliyan jasadiyan badaniyan xataa rizqiyan daanaka wërsëg sax dafa tawat yaram tawat xel tawat xalaat tawat ñu dem ba dafa mel ni nit ki li nekkoon àndandoom bi gënoon ci àndandoo yi muy alsixa muy wér daf ko abandonné lan moo sabab galli guusa yooyu am ci àdduna. xam nga doomu adama dafa am yu ko composé ba tax muy nekk doomu adama boo ñëwee doomu adama nag nit ki jëmm ji lay xool mais xamul ne même bu jëmmu amee jëmm dafa am lu koy dundal jëmm li koy dundal nit koy uti waaye ñëpp dañoo fàtte lan ma war a jëmm muy ruu parce que néew bi tëdd ci biit margo bi
ak man mii toog doo ak yow xamuñu différence lu ruux moo suñu différence ruux gi nag dafa am lu koy dundal mooy nuuri ilaahiya fokk nga jox ko yellam ba ma sëkk boobaa nag ruux gi dina orienté xel mi ak jëmm ji ci mboolem sobe mboolem musiba ak balaa ba du daj ak moom maa ngi bëgg a delloo si nit ñi ne leen il faut que ñu delloowaat ca cosaan la moo ci jalla jalla subhanahu wa taala parce que mooy base bi ndax amuñu fii ci àdduna doomu aadama yëpp buñ xëyoon di jàng alquran di wax astafirullah junne xat mënu ñëw fay yàlla ci amal gi mu leen amal léegi nag comme suñuy dund 63 ans su bëree bëri moom li ñu sam dundoon ñun jullit bu nekk war naa defa njortu ne bëgg rombee tamit xelam dalatut kon boo bala nga fa yegg tamit xamoo fitu yegg fa ndax war na fa yeggam nit li gën a am solo mooy li nga xam ne ni mooy sa bàmmeel la nga fay jiital dafa am solo nga préparé ko loolu nag istighfar moo ci njëkk Modou Mansour doomu adama bu tëju istighfar mën na ko tëji istighfar xam nga baatu istighfar boo ko darboo mu ngi lay jox 1947 mooy astaghfirullah baatu astaghfirullah moo lay jox 1947 baat bi jëmmi yàlla jéggal ma baat bi boo ko multiplier mu ngi lay jox 1947. boo ko jàppee ci wàllu adad mu ngi lay jox 1947 léegi nag boo bëggee jano yàlla suñu borom subhanahu wa taala na nga ko jéggal ma li ruux gi di naan li njëkk ci li mu war a recevoir bu xëyee ba du sot 1947 istighfar la li fi doomu aadama di sooxee laa lay wax ba doo ko ñëw ci dem entreprise bu mu liggéey ñu dàq ko njël benn ga parce que yàlla bu la dàqee perte nga dama bëgg diggal nit ñi leen li njëkk ci doomu aadama lii tax fa muy liggéey mu am fa jàmm alal ji mu am ci jàmm fa mu koy dugal mu am ci jàmm d'abord dafay njëkk mu nekk am jàmm ci diggante mooy yàlla gannaaw istighfar 1947 ñëpp war nañ di julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sallallahu ala nabi dafa am benn nit yàlla bu mag sallallahu ala nabi dama la si jox benn lim ak benn sirru ki ma ko jox dafa tëdd guddi jënt Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko da leen jàng salaatu ala nabi 1854 di ko julli ci man Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 1854 Yonent bi ne ko ñaddee batalo Joola man bi ma ko calculé 1854 la dama ne la dafa am benn nitu yàlla bu mag boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko li mu ñiddee batalo Joola 1854 lañ 1854 boobu nag bëgg naa ngeen koo jàng salaatul faati yi di ko julli ci man di làqu ci man. di ki gënt loolu nitu yàlla la. xaqan ba ma ko tuddoon fii ñu bëri xam nañ ko mu ngi dëkk Saloum ma teg la ci ne comme nit bu waxee istighfar ba noppi ba yàlla kontaan te yàlla ne inna allaha wa malaikatu yusalluna ala nabi ya ayyuhal lazina amanu sallu alayhi lim nag lim bi bokk na ci lim bi gën a baax mooy 1854 salaatul faati nga ne ko yàlla maa ngi jàng salaatu ala nabi 1854 di làqu ci gannaaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mboolem li musiba ak balaa bu mu dal nga toog naan yàlla allahumma salli ala sayyidina Muhammad. kon 1854 salaatu ala nabi. astaghfirullah itam 1947 mooy adat bi nga ko war a wér. xam nga istighfar baat bi. waaw xam naa ko ci adat loolu la. waaw loolu la. kon boo toogee liggéey istighfar 1947 ba pare. teg ci salaatu ala nabi 1854. salaatu ala nabi ne yàlla jox naa ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam addiya ngir làqu ci moom. waaye ku yàlla làq ci gën a Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yow kan moo xam pexem làqati la yàlla kum jël làq la ci gën a Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kan moo xam maqaamam làqati la ndax yàlla ka li coole bari benn xarit la xam mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam keneen ku nekk xaritam la nga xaritoo Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu def la xarit seetlu la ko
seetlu woon ne tey jii nii Mamadou Mansour boo jógoon tey ne tey bis ni ki tey nekk naa parti nangam di jàppale nangam joxe naa nangam kooku bu faloo boo amul sens dana la jox poste nangam ci état bi ku bëgg yàlla takkal la garaat làqal la si gannaaw Nabi sallam loo nekk xale mu xartoo ak yow yàlla nga ko joxe nit dara ju yàlla nga ko joxe nit ci saatu xala nabi sallallahu alayhi wa sallam 1854 ci lu yàlla joxe. boo waxee istighfar 1947 wax salaatu ala nabi 1854 nga xam ni li muy daanaka mooy kiiraange àdduna ci ni mu mën a ñoŋale nit ki ak dundam waaye kon yaa ngi muy dugal ci géewu kon def a zikr parce que loolu dafay laaj nag jil sa taw yi la day laaj nga toogaay bu yàgg. moo tax xam nga man loolu laa xam parce que nit ñi il faut que ñu invité di dem ci njaq yi sulmaani yu ay petaawoog ba jëmbul laaxalu xonq ak xar mu ñeenu dem rek ko ci mbedd maag yu mel noonu fokk nit ñi bokk dellu ci yàlla subhanahu wa ta'ala di ko ñaan xam lu gën a garaaw istighfar mooy buntu maa ngi seexu teraanga àdduna ku ko yàlla ubbil nga am teraanga àdduna salaatu ala nabi ku ko jàng ba yàlla jublu ci yow ba yàlla nangul la ko neex na xat nit ñi nangul la koo gis nit ñi bañal ko rek salaatu ala nabi la liggéeyul boo jógee ci salaatu ala nabi dafa am boo jógee ci salaatu ala nabi nga xam ne mooy nuuru muhammadiya dafa am na ñuy wax nuuru ilaahi muy laa ilaaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam laa ilaha illallahu laa ilaha illallahu moom mooy yàlla kese laa ilaha illallahu mooy yàlla kese laa ilaha illallahu dafa am lim bu ñuy wax 529 moo jàpp ifta lii 529 mooy lan ubbeeku ngay jàng 529 tout le temps laa ilaha illallahu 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 xamu yàlla lu muy wax fa mu toog dafa naan Jibril alayhi salaam kaay waaw Mamadou Mansour Diop mais toog si nii ba naan laa ilaha illallahu laa ilaha illallahu laa ilaha illallahu est-ce que yaa ngi koy déglu muy wax Jibril na ko ah waaw dégg naa ko de kii laa ilaha illallahu lay wax de mun na ko xool Mikaayil mu ñëw Mikaayil ñëw mun ko déglu le Mamadou Mansour Diop nga toog naan laa ilaha illallahu laa ilaha illallahu laa ilaha illallahu laa ilaha illallahu mun xool leen asrafil mu ñëw ñoom ñett ñëpp ngi toog yàlla si waxtaan tax toog ci jàngale diglu leen Mamadou Mansour Diop laa ilaha illallahu laa ilaha illallahu laa ilaha illallahu xam nga foofu Jibril li muy wax yàlla mi kii nu def ba xam la parce que mboolem pays yàlla yi malakoot jabaroot laahoot haahoot pays yooyu moom dafa nekk laa ilaha illallahu lay sabale yàlla subhanahu wa ta'ala Jibril ne yàlla kii nu def ba xam la mu ne ko xam na ma de waaye nag xam na lu ma waxoon noonu naa képp ku ma tudd ci mbooloo ma tudd ci mbooloo mu gën mbooloo ma tudd ku ma tudd ci téeméer nit ma tudd ci téeméer junne nit xam nga li muy wax asrafil ahsarayilu takk leen seen dàll ngeen dugg àdduna bi mbooleem ku xiwul ashadu an laa ilaha illallah na xam diw maanaam bayra li gën a gaaw ci bayra mooy nga wét di tudd yàlla suñu borom bi subhanahu wa taala moo ci gën a gaaw yàlla du waxantu di ku wét tudd ma alors dañu gis ni zikr dafay am connexion diggante nit ki koy def ak yàlla ñu bëri nag xëy na du ñu am temps bi du ñu am jàpp na la ko man def riyaada yéen ñi nga xam ni géejal ngeen ci wàllu xam-xam ba noppi ci côté boobu la seen xam-xam jëm muy wàllu wéetal yàlla jëfandikoo turu yàlla di ci dog ay buumu gàcce di ci faj ay soxla di ci tabax nit di ci tabax nguur di ci jàppale ay nit di ci dimbale ay nit parce que xam-xamu lasraar dafa xóot te dafa yaatu waaye xam nañ ni base bi mooy ismullah alors ci nan kan moo war a jëfandikoo turu yàlla mooy ki set te xam ko bala ngaa xam jëfandikoo turu yàlla da nga war a xam ne xarifi abajade yi ñaar fukki araf ak juróom-ñett da nga war a xam xaalam bi ci biir bu ko yàlla téye adduna bi ci lu ko yàlla téye mboolem doomu aadama yi ku ne ci diwaan noonu la xam nga abajada
ñaar fukki xaraf ak juróom ñett la boo ko doon xaaj ñeenti xaaj bu ne day am juróom-ñaari araf xaaj bu ne ñeenti xaaj bu ne day am juróom-ñaari araf xaraf bu njëkk bi xaaj bu njëkk bi mooy tuddee tamun fasasun beneen xaaj bi ñu tuddee ko ba waynun dasasun ñetteelu xaaj bi ñu tuddee ko jaskasun dasaqun ñeenteelu xaaj bi la ñuy tuddee dax la woon raqasun ñeenti xaaj yi dafa am bu ne am malaayka am rawaan ñu xaaj ko tuddee ko naari yu turaabi yu hawa iyu ak maa iyu Maodo Mansour doomu aadama boo bëgg a fal ndombal tànk boo bëgg a fal foog nga xam ñeent yi fu ñu ci bokk naari yu turaabi yu hawa iyu boo ko xamut mënoo koo ñaanal yàlla mënoo sikki ismillah laxsam parce que bu fekkee ni dafa ñëw yàlla xam nga mboolem doomu aadama yi kum mën a dox turam mu ngi si ñeenti xaaj yi tamun fasasun bu fekkee da ngay ñëw tudd Maodo Mansour Diop damay xool sa tur fan la moo xool ma ne Maodo Mansour Diop turam bi li ko sos miim la muy ngaa ngi nii kon yow ci njëkk nga bokk ba da nga tudd faatoo ngi nii ba da nga tudd xëëdee ngi ba da nga tudd tayroo ngi nii ba da nga tudd lu mel ni yeneen tur ay saxiroo yooyu weesu juróom-ñaar daf yii boo tuddee mbay yeneen tur yu mel noonu mu ngi ci ñaar ligne bi ñetteel bi ñeenteel ba mat demet damay xool Mansour dafa bokk naar yu wala turaab yu wala hawa yu wala maa yu ku dëkk naar yu yàlla bind ay mbiram ci safara nga bëgg koo ñaanal ci ndox mënut ne wala ku dëkk maa yu nga bëgg koo ñaanal ci hawa yu muy ngelaw mënut ne kanaa xamul la ne bëri na koo xam ne jàng na ba am doctorat mënut liggéey mboolem di jaat yi daf fekk bokk fii hawa yu parce que ngelaw la yàlla da ko bind ci ngelaw même bu yàlla joxee liggéey doo jëriñu liggéey parce que lépp loo liggéey dafay daal dem. mais loolu pexe mën na ci am. pexe da ci am léegi nag pexe mi ko koy xam nag mooy nit koo xam ne ni wóor na ko ne diw mii rawxaanam mu nga dëkk bokk ca turu malaayika nangam bokk ca rawxaan ak nangam bokk hawa iyu bis nangam la gën ci àdduna nangam la yaayam tudd lépp mën koo xam ci biir hawa iyu te doo ko laaj tur ndeema tur baayam lii ne boo ko xamut boo liggéey ismillah lasam dafa am benn kilifa gu ne ma at mu jot ismillah lasam dana rey fukki junne doomu aadama yu teg. comment ñu koy jëfandikoo te xamuñu ko wala. koy jëfandikoo di mooy yàlla neex naqa doo gudd fan. ismillah lasam ku ko jëfandikoo di mooy yàlla doo gudd fan. ñaata jeune marabu ngay gis ñu faatu ci seen jamono ndaw mën a koy compte man li ma ci xam ñu faatu gum ci 2020 bi rek dafa ma jaaxal. il faut que nga xam ismillah lasam bi nga jëfandikoo tamit cosaan la fan la cosaan bi fan la par exemple tey da nga ñëw nga ne bismillah rahmaani rahim nga bëgg ne am na tur ci génne woo xam ne fan yoo dafa ñett la am na ñu ko woowee xamsatu asmaaw dafay jaadu nga xam tur bi fan ne xaraf ñett yi xaraf bu ne fan cosaanoo fan la da ngay gis gaa di ko bind naa la kam sax sa sun taxa yey sin tam taka jasay sun nasal xubay sin muhammad day diisun dèjà yaa ngi gis muhammad day diisun kon tur Muhammad sallallahu alayhi wasallam fi mu tëdd ci bismillah rahmaani rahim du ñëpp ko xam ci ngay demaat nag ba gis beneen turu ismillah lasam bu ci génn boo xam ne ni toll na ci téeméeri xaraf ak yu teg léegi nag moo tax kuy togg di seeka bismillahi rahmaani rahim yi boo ko xamee ba ko xamut bu doon lu ñuy misaal la ne maanaam yàlla fa mu toog maanaam bang la ngi tege bismillahi rahmaani rahim jàppal ne yaa ngi yaan bangam bi ndax est-ce que xam nga ne yàlla bindut baat bu gën a rëy bismillahi rahmaani rahim ni mu yombee ci làmmiñ nag la rëy ci yàlla si mbar bi subhanahu wa taala xam nga lu baax du jafe lu baax gisoo xasamaan si ku waay génn teen seen ak ni amee njëriñ wàccoon suñ kaw fu ñu jëm olof nag moo ñu neex nañu lu baax du yomb waaye gis nga lu baax sëñ bi du jafe parce que suuf si ni mu amee solo xooloo sa bëggoon benn hectare boo tabax sa kër di nga génne ay millions te pourtant suuf saa ngi nii yomb na ambalang waaye nit ñee ko jafe waaye ak ni ko yàlla yombalee
moo tax foo fekk jaaykatu suuf doo doyal xaalis loo ko jox mu lekk ko toog parce que képp ku yëngu suuf yàlla day nattoo benn affaire doo jóg ci problème parce que suuf kenn moo koy jaamu sama subhanahu wa taala. alors dinañu ñëw ci wàllu li ñu fi junj lépp di ay cëslaay yu mun na dimbale nit ki mu faj tawat ju mu doon ci moom muy astaghfirullah salaatu ala nabi la ilaha illallah bismillah sëñ Moustapha yàlla kese daf ko faram-fàcce donc orienté na leen ci li nga xam ne mooy zikr ni mu amee solo ci adat bi nga xam ne moom ngay def li nga ciy lijjantee sa ëllëg lijjanti ji sa tey waaye faaw nga nekk insaanul xaalis faaw nga nekk insaanul naqi yi faaw nga set faaw nga ragal yàlla nekk itam insaanul taqi yi faaw ngay wéet nekk nit koo xam da ngay am zuhdu dëddu àdduna yooyu yëpp ay points la yoo xam ni boo ci tënku di nga jigeel loolu yàlla ndax daf lay permettre nga am axlaaqun hamida muy jikko ju sell balaa nga yegg foofu nag dina jafe ci jamono ji ñu nekk ndax dañu nekk ci àdduna boo xam dafa xaw a xat du ñu dong ñooy dund ci àdduna ay jinne ñu ngi fi am na ay rawxaan yu fi nekk ak ñeneen ñuy interpréter naneen ci ñoo xam dañu dund ci kaw suuf waaye xëy na ñun loolu lañ ci mën a jàpp ndax loolu la ñu fekk ci alquranul hakim ñooñu nag dañu dëkkandoo ak ñun tawat yi dafa commencé bëri mooy yàlla gi bëri jinne yi nekk fi rawxaan yi nekk fi seytaan yi nekk fi sang bi est-ce que ñooñu tey demuñu ba xatal ñu ñun fi ñu dëkk wala ñun ñoo leen xatal. xam nga point bi may njëkk a wax mooy xam nga rab nit ñi dañoo sonal ak rab te pourtant moo ne moom dama rab amul. lan moo am. rawxaan moo am. jinne am. malaayka am ak doomu aadama muy ñeent yi nag ñoo bokk dëkk kër goo dem malaaka yaa ngi koy bàggante kër goo dem rawaan yaa ngi koy bàggante kër goo dem jinni yaa ngi koy bàggante rab nag boo xool képp ku koy faju doo wét parce que li ngay faju mu loolu amul maanaam turwaa ngi fii mais jëmm ji ni mënu ko téye am na sax ñu dem ba ne la rab la ñuy wax jinne mais ba léegi bokkul jinne kenn du ko ku xam jinne doo ko tëkkaleeg rab. kon ku feebar ñun ko da ngaa am rab. loolu mooy du wér dafa am lu ñuy wax rawaan mooy li ma wax léegi par exemple tey da nga ñëw nga ne man Mouhamadou Mansour laa tudd damay dellu ci alquran xooli arsi ba jadde ya jéem a gëstu ësalam jéem a xool tayam bu fekkee Mouhamadou Mansour dafay def par exemple nangam ma bëgg koy folli damay xool rawaanam téye rawaan gi d'abord yeew ko ba mu dëgër doo ko téye Mouhamadou Mansour bi yeew ko li ma bëgg ci moom mën ko am bu fekkee dama bëgg ñu ne Mouhamadou Mansour nañ ko dàq bu ma téye rawaan gi téye sa tur ba pa noppi yow su wala bàyyee ñu dàq la parce que il faut que dafa ñu dàqee ñaari am nga wax ko wala nga jëf ko bu fekkee liggéey bu yom maay laa wax de di nga wax lu ñu lay dàqee wala nga jëf lu ñu lay dàqee bu fekkee nag amoo woon ñaan dëgg moom yàlla mën na laa nattu ci feebar boo xam ne wala ndog boo xam ne yooyu du daa liggéey. fekk liggéeyu la fekk maanaam pour mu comprendre la rawaan dafa am léegi rawaan mën naa xeeñ nit jëkkër mën na koo xeeñ doom mën naa xeeñ nit fanu gudd rawaan mën naa def waaw rawaan mën naa def loolu mu yàqu ko moom Mansour Diop nii mën naa nga fekk tey fii 300,000 balaa 18 heures mu sànni ko waaw su jeexee mu doog a xelaat ne pourtant man waroon naa def nangam ak nangam. donc bi mu ko amee xelam du nekk ci loolu. bi mu ko amee am na yeneen projet yu ko rawaan gi tegal na ko def ko. yu ñàkk fayda. yu ñàkk fayda boo ko amee maye 50,000 100,000 francs du dara ci yow bu jeex nga am problème mu 5,000 francs léegi bu am lu amee nag boo jotee xale bi nag bu sa rawaan soxoree noonu def day ñëw rek muur sa kanam gi tegal ay projet nekk sa xel mi di ko jox jaxal li mu bëgg moom neex naq mu ngay def yow nag bu fekkee dajoo nit ku xam sa rawaan ya di nga dund ba dee doo am solution ci sa rawaan dem nga si junnee sëriñ Sadio mënti faju parce que ñi ngay dem tene wuñ la ci seen bopp dèjà moom xamul sax rawaanam xamul bidduwam xamul fu mu bokk xamul trois bi la wala maa yi wala yu mel noonu nga bëgg a faj ni koo xam ne yéen xam day indi problème mu ngi mel ni faux médecin bi jàpp barki démb waaw xam nga kooku xamul li muy yàq ëpp li muy defar loolu da ngay dem nag ba kenn du gëm ne li am na te pourtant rawaan nit mën na téye sa rawaan sax doo nekk te góor ci kër xam nga góor boo bëgg téye xal
rawaan gi ngay téye boo téye rawaan gi dootu nekk ti góor ba ilaa yawmal qiyaamati. te loolu ci zikr lañ koy defee. ci zikr ko defee ak bind xaatim. dañu toll ci jamono yenn saa yi ñu ni nit moom fu mu sëy day tas wala ñu ni maanaam ci waa affaire sëy. ñu naan dañuy liggéeyante dañ leen yàq seen sëy dañuy yàq nangam. xam nga ñeenti rawaan moo am. dafa am rawaan gu góor gu jigéen ak gu nguunu ngaana ak rawaan gu tëxët gu dof boo dee jigéen sa rawaan gi nguunu ngaana yàlla mënu lay sàkkal jëkkër ci àdduna ba ngeen defee ñaar at wala 1 wala 2 ans jëkkër joo am ngeen divorcé mbaa mu faatu jëkkër joo am day faatu maa ngeen divorcé bu fekkee da nga di jigéen laa am rawaan gu nguunu ngaana bu dee góor nga tamit am rawaan gu nguunu ngaana jabar da lay jafe jabar ju am mën naa faatu wala du fa toog ñi ma da nga si fekk sa rawaan nga lii ne la ci yow moo bu doole bu dee sa rawaan nga rawaan gu jigéen la mën na laa may nga am ak ndaw ci ay doom ba pare après ngeen tàqali ko te ba tey yéen nga bëgganti ba ñaata nit ñoo sëy ama ndaw si doom ba noppi ba divorcé te ba tey ji ma waxee yow ñu ngi sax ki di gisante. wala yu dem ba du ñu nangoo sax bàyyi ki ñu divorcé mel ni ku ko tayul. mooy li ma la wax boobaa ñoom ñaar ba léegi ñu ngi bëggante mais mënuñu sëy parce que rawxaan gi ku jigéen ki rawaan gu góor la. wala ku góor gi am rawxaan bu jigéen. am ko boobaa nag dafay indi problème seen diggante day indi problème waaye lu ñu ci mën a doon xattaa rawaan gu jigéen wala gu ngunu ngaana dafa am saafara boo demee ci wan nañ mi isawa moom mooy solution bi. wan nañ mi mooy solution bi wàllu rawaan moo ci mën mbooleem lu way laal ci rawaan wan nañ mi la ci mën mu ngi dépendre ca na nga koy liggéeyee ak ki koy liggéey ak lam koy booleet rawaan mën na laa def nga jàng am diplôme yëpp doo liggéey foo déposé ñu xooloo CV ba noppi waa c'est bon baax na dama toog di ñu nga toog ba déwén duñ la woo parce que sa rawaan gi moom li mu bëgg ci yow mooy nga tolo xam nga léeg-léeg rawaan nekk noonu borom. mais liggéey aussi mën na ko def liggéey jël ni turu nit ki yàq ko ba nga xam ne dootul mën a liggéey wala dootul toog fenn. Mamadou Mansour yàq nit xam nga moo gën a defar nit moo gën a yomb defar nit. li ma la expliqué nii yëpp ci ne lu baax la mën nañu ko fi mu baax. safaanoo am na waaye dafay aju nag nga bàyyi xel ne yàlla ne kullu nafsin zaa'iqatul mawti wa kullu man alayhaa faanin te kat bis dana jot wa kullu aatin yawmal qiyaamati fardan mboolem koo mos a dal xaatim loo yéenoon ci xaatim nga yàlla dana ko laaj koo mos a def rawaan la nga ci yàlla dana ko laaj noonu la amee xeetu def ni lu bon waaye li gën a wóor fagaru ba lu ñëw dal sa kaw loolu nag la nit ñi gëmatuñu toll nii. bu ñu waxee fegaru wax itam shifa muy faju wax itam du'a muy ñaan alors lan moo leen différencier lan mooy faju ak ñaan. xam nga ñaan boo ko waxee mooy yow dagaa sa nga sa responsabilité lépp jëbal nga ko subhanahu wa taala parce que xam nga ne moom mooy yow signature bi lu mu suñu du valable bu dee faju nag dañuy dem suñu xel day daj garabu cosaan wala dem médecin faju la pour tax xam nga ne yàlla faj waaye toogoo sa ni xar yàlla de dem nga ci hôpital seeti médecin bi wala dem nga seeti médecin traditionnel bi nga dem mu jox la ay sungu foog yu mel ne reer wala médecin mu pigir la loolu faju la bokkut ak nag nga ñaan yàlla léegi nag bokkut ak feebar timit nag feebar boo xam ne lëf la lu mel ne rawaan la wala jinnee ko def wala xeetu dama def la ko kooku ne da ngay seeti ñaankatu yàlla mu ñaan na la ci yàlla subhaanahu wa taala wala nga jommi ci sa bopp yow yaa fi dàq liggéey mënoo xam dara seeti ñaankatu yàlla mu ñaanal yàlla. dama gis ngeen yéen ñi jàng lasraar di faj ay soxla di indi ay solution yenn saa yi ñu ne da ngeen dugg xalwa yenn saa yi ñu ni xaatim bi yenn saa yi voilà ci lay ñëw sax parce que lii sama kanam nii il faut ma wan ko mbokki téléspectateurs yi parce que lii man jaaxaluma ci kaw li ñu bind ndax dañu bind bismillahi rahmaani rahim la hawla wala quwwata illa billahi alil azim inna fatahna laka fathan mubinan li ma jaaxal nag mooy foofu la yam nag li ci des nañu bindaat ay fat ak adat boo xam ni xaw ma ko 12000 fathan
12000 fukki junni ak ñaar kon ma ngi commencé jaaxal ndax man ooma jotug bind loolu boole ci itam li ñu ko bindee xam naa ni du daa du encre donc sëñ Moustapha lii nii lan la lii. xam nga dañoo jël inaa fataxna laka fatan mubiinan bind ko 12312 bind nasru min Allaahi fatun qariibun bind ko 12312 mi izaa jaa nasrullaahi 12312 mu ñetti 12312 ñetti 12312 lañ jël boole ko wuddoodu yaa wuddoodu mooy moom nga gis nii yaa wuddoodu wuddud lépp wuddoodu la moom ñu ngi ko liggéey ñu ngi ko bind 12312 waaw 12312 mooy la ñuy wax bay sa biyu boo gisee ñu def 12312 12000 yi da nga koy def fi jaamu yàlla 300 yi siin la ñu ngi ci yéene Cheikh na Tidiane baa gi ak yaa gi mooy 12 moo lay jox fukki jawatu kamal ak ñaar leen ci yéene liggéey ko 12000 312 nga liggéey ko boole koog li ñuy wax kursi yu kabir muy ñetti cangat kursi yu kabir mooy la ayatu kursi yu la. man damaa gis allahu la ilaha illa huwa hayyul qayyum. moo lay def 312 moo ñu def 312. allahu la ilaha illa huwa hayyul qayyum foofu rek ngay yem. waaw boo ko liggéey boo ko bindee 312. da ngay continuer ayatu kursi bi ba mu jeex gis nga ko. wala yow di asma wa ali hashim gis nga ko. waaw ba mu jeex. wala yow gis nga ko wa ali hashim ba mu jeex. waaw bi ci kaw ngay def ñaata 12000. waaw mën nañu liggéey. waaw li mu jeexul 300 waaw. eggale na nga soog a eggale nag aaya ba allahu la ilaha illa huwa hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawmun lahu ma fi samawati ma fi al ard. nga liggéey ko jeexul nga bind ko jeexul. moom itam 300. 300 waaw 313 waaw. dafa bëri ay imaam yoo xam ne ay ustaas yoo xam ne dañoo jaay seen lislaam parce que bu yàlla dénkee xam-xam xamoo valeur am foo jaay yaakaar ne état rek fi ne. da ngay dem ba yaakaar ne comme dundal nga dund comme xañ jàmm nga ñàkk jàmm alors que demee noonu alquran état bi imam yi mu laaj ne leen ndax ñu te jumaa yi ñoom mënuñu indil Macky Sall dalil ci alquran ne ko fii la yàlla waxee woon ne bis naa ngam te leen jumaa yi te ab jullit war naay siggi ci kan mu yàlla dem ci jumaa ja feebar dab ko mu ne yàlla maa ngi nii de virus corona bi dugg na ma ci jumaa ji bala ngaa dee nag ñu naan non waaw da ngay am jàmm mën a jaamu yàlla da ngay wér mooy jaamu yàlla waaw ma ne bët bi set nga tiim sa yaay ci hôpital yàlla teg ko feebar muy jooy ngay jooy ba mu faatu yàlla soxlu la yow yaay ji la soxla parce que yow tamit jox na la rendez-vous. mais heureusement jàng nañu izaa jaa'akal munaafiquun. moo tax inna munaafiqiina fi darki asfali min naar moo gën a suufee ñooñu nag gis nga la gën noonu ñu bëri si borom xam-xam yi ëllëg ñoo fay dugg ñoo ko moom ñu bëri si borom xam-xam yi ëllëg ñoo fay dugg ñoo ko moom li gën a garaaw moo tax wax naa ko daara yi may leen daara ju nekk nañ jël ay xale yu mësoorugul ñu bëri lu ñu jàng li ilaafi Qurayshin 767 li mu amoon di ko sakk ni ko ndimbal yàlla xette leen si ñu xeex daara yi ñu jógee fi daara ju nekk war na jël li ilaafi Qurayshin seet benn xale bu mësoorugul bu amagul bàkkaar ñu jox ko ba bisa ne ko jàngal juróom-ñaar téeméer li ilaafi Qurayshin ak juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar sàkk ni ko ndimbal ne képp ku jógee sa kër jëm si daay tëj daara bu mu egsi xale bi na wax loolu yàlla mu leen rañ ne ko yàlla maa ngi jàng li ilaafi Qurayshin man mi nga xam ne mësoorugu ma topp ma benn bàkkaar maa ngi ko jàng juróom-ñaar téeméer yoon juróom-ñaar fukk juróom-ñaar yoon sàkk ni ko ndimbal képp ko jógee ci këram pour tëj daara ku mën a dox bu mu egsi ku jógee këram dañoo daara nag di egsi nag ah béy la wuñ sànni ci biir bukki rek loolu lekk nga xam ne sa wërsëg la nit ñi mënuñoo yor alquranu yàlla ci ba bis sët ñëpp daa ko wax ne alquran ne fi gën moom la yàlla wax xam mu doon ko gën ba noppi ñu ko caaxaane ba léegi nafiq dañoo jaxasoo ci biir daara ji ba daar yi xàmmeetuñ nafiq yeeg ñeneen ñi waaye nag wallahu yaalamu inna al munafiqina la kaazibun wallahi maa la ko wax Hadj Moustapha ñu ngi ci fi ñuy jeexale def nañu une heure de temps waaye nag bunt yi ñu fi ubbi ak njëriñ yi fi nekk xam naa ni wax dëgg yàlla dina bëri ñu sollicité
parce que dañu nekk si jamono joo xam ne dafa lëndëm te ñaan dong ñu ci mën a génne jamono joo xam ne sobe bi dafa bëri laab dong ñu ci mën a génne jamono ju pëcc xew bi bëri xëlwa dong ñu ci mën a génne te nit ki nag dafa ñëw ci àdduna ndax yàlla moo ni wabtaxi fi ma ataaka laahu daaral axira wala tansa nasibaka mina dunya kenn ñëwul ci àdduna pour sacrifier sa bopp wala nga ñàkkal sa bopp fayda ba doy di ba mel ni xob wu ngelaw di contrôler yàlla ci yàlla musal yàlla ñu nekk ay dëgg-dëgg jullit yoo xam dañuy représenté li tax yàlla wàccum ci kaw suuf ndax yàlla bi mu ne inni jaa'ilun fil ardi xalifa ci représenté yàlla ci kaw suuf du lu doyadi du ku ñàkk fayda dafa war a am lu muy tekki loolu mooy li tax ñu daje borom xam-xam yu mel nii séq ak ñoom waxtaan te minal bidaaya ila nihaaya li ñu waxtaan lépp turu yàlla la lépp alquran la lépp màggal yàlla la lépp ñaan yàlla la lépp zikr la kon génnuñu lenn loo xam ne cadre l'islam la kon njabootu l'islam bu ñu sonnee jaaxle faaw ñu génnee ñi nga xam ne am nañu xam-xam ñu orienté leen jàppale leen kon suñu Moustapha ma jox la nga def si kàddu yi mujj waaye balaay booba faaw nga jox ma sa numéro téléphone. waaw numéro téléphone 77 la 169 28 64. 169 28 64. 169 28 64. di wax ñëpp ne leen leen dellu seen xel ci yàlla doomu aadama boo mën a gis mu nekk milliardaire ñu naan ko milliardaire du dëgg du milliardaire kenn mooy première puissance du monde kenn la milliardaire kenn ku nekk mooy subhanahu wa taala li la xamal ne milliardaire amut am na milliardaire yu faatu bu yàggul juróom-ñaari mètre per cas moo leen topp ci seen buntu bàmmeel kese ana milliardaire en général ñu ëpp si nit nag yàlla da lay def milliardaire ba noppi pour préparer le duma la yomal xëy ma doo ko xam ndax bu yàlla dërëm bu ma la jox ba nga juddoo sondee sa bàyyi ba keroog bi ngay dajeek man fii ci bit bàmmeel lu mu toll danañ ko xisaab kon yàlla bàyyi na xel fi naan la te la yomal xiyam nag ñaar ñi ñoo fay mujj maanaam garaan xam nga la yomal xiyam penc la moom Mansour ma ñu tëm ne fa penc la bu ñu fa teewee yàlla dafa naan ana musiciens yi gars yi jot taxawee na le ana ñu daan diglu sudees yi ak maturub kaay leen ni le sudees dana jóg taxaw jàng yaasin ca kanamu yàlla ca kanamu yent yi yàlla ne ña daan diglu nañ ñëw diglu musiciens yi nañ ñëw diglu sudees yi ngeen taxaw diglu sudees yi ba ngeen diglu yaasin ba sudees yi jàng yaasin ba mu jeex yàlla ne voilà c'est bon taxaw leen yàlla day taxaw ne ana Michael Jackson mu ñëw taxaw yàlla ne ko wéyal morceau yi nga wéyoon yëpp billaahi mbooloo morceau bu Michael Jackson wéyoon dana ko wéyaat ci kanamu yàlla. ku ne na nga nekkoon ba dee ci na ngay dekkee loolu alxuraan la. ma la ko wax xam nga te il faut nga misaal ko pour kii di lu musique xam ne musique lu xaraam la parce que musiciens yi dañu kidnappé jeunes yi nañ xam ne ni àdduna soxlaa jeune la yàlla soxlaa jeune kon na ñëpp bokk dellu ci yàlla subhanahu wa ta'ala kon ñun nuyu waa Sénégal nuyu waa àdduna di wax ne état bi ñu ngi leen di remercier ci seen taxawaay ci wàllu santé waaye faju médecin dayut nañu faj nit ñi ci médecin ubbi jumaay ni jaamu yàlla may daar yi jaamu seet ñi xam sirru ismila al-azam ñu ñaan leen yàlla ci réew mi ndax réew mi soxla na ñaan yàlla ñeenti day mën a composé réew mi am jaamu bu amul nag bu lii jàllee Mansour ma déle benn affaire am dana bëri maire yu daanu waaw ren maire élection maire yi ñëw barke alquranul karim dina bëri ponkal ñu daanu billahi wal kitaabi dina bëri ponkal ñu daanu xëy bu amut yàlla lépp la ne fang ku ko jàmm sellal ko mu jox la résultat ëllëg yomal xiyaam sax nga téye ko on Mansour yow ñaata yoon ngay gis nit di jox dara nga ne kii yii li fi mu jëm nii du sori une semaine ñoo ne la nga wax nga ne bettuma de yàlla noonu la mel ci nit ci maanaam ci nitam ñi ni ngi dellu ci yàlla ñu ngi gërëm waa Sénégal yëpp di gërëm waa àdduna di nuyu waa Saloum village yi maa leen di remercier fi ñu teg seen tànk foofu la village ak daara yi remercier xamul tax village yi déggoo ñu ñaxtu ceeb de daara yi déggoo ñu ñaxtu ceeb de ñu ngi toog doyloo yàlla ngeen doyloo woon nag ba ñaxtu leen ceeb bay dundee mosoo di gis état yaakaaru leen kenn ku leen dimbale yàlla jooju ba léegi mu ngi fi bu leen xaar ceeb bu leen xaar diw bu leen xaar sugar subhaanahu wa taala nee na wa tawakkal alallahi wa kafa billahi wakilan wakkil leen ci yàlla ba état heureusement sax dégg naa mission yaa ngi jug naan nañ leen état gersu comme ñoom ñoo bàyyi xel lekk ceeb bi ak sugar si bàyyi leen ko yéen fa ngeen saxoon
muy yàlla subhanahu wa taala sax leen fa jërë ngeen jëf. jërëjëf Hadji Moustapha ñu ngi lay sant ba Serigne Moustapha Yàllay Kese Serigne Moustapha Dramé Yàllay Kese moom la ñu dalaloon tey waxtaan bi lépp yàlla la waxtaan bi lépp yàlla la wax nañu tawat yu bëri yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi ak ndaw ñi di leen faagaagal wax nañu itam zikr ak njëriñ bi nga xam ne am na ko ak doole bi nga xam ne zikr am na ko turu yàlla lan lay tabax ci wàllu dund wax nañu tawat lu koy saafara wax nañu itam ñaan nan la mën a saafara wax nañu wàllu jinn rawxaan ak seytaan wax nañu itam ba sax li ñu feeñal ci wàllu secret yu bëree bëri ci ay liggéey yoo xam ne liggéey na ko ci ayatul kursi yu ci wa yaa waduud ak inna fatahnaa laka fathan mubiin ñu ngi koy sant bu baax ci li mu fi génne ci wàllu xam-xam yéen itam ñu ngi leen di sant bu baax ci ànd beeg seen émission Al Irshad maa ngi leen di jox dox daje aljuma bi ñu dëkk mal incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.